ma ngay bëgg a jéeg oh gars yi jóg nañu. gars yi jóg nañu groupe 3 bi jóg nañu gars yi def nañu benn dank gars yi fattu nañu bakkan oh Ndeye Anta Der Ndeye Anta Der génn na Ndeye Anta Der ñëw na Ndeye Anta Der doomi Habibi ñëw na ànd naag déjà dem nekk nañu benn fas Ndeye Anta ñëw na Kosopeex jiitu na le Ndeye Anta ji ñëw na Ndeye Anta moo génn ànd naag façon nga xamante ni mooy Tisa Ndeye Anta génn na ba léegi jox na leen Ndeye Anta génn na ba léegi moo nekk ci kanam Ndeye Anta ba léegi moo nekk ci kanam El Hadj Matar. Ndeye Anta génn na ànd naag déjà waaye xale baa ngi teelum yor waaye 10 ans koy jañ 10 ans koy jañ na ko dawal wala ma ñëw fekk si la ñi si des nag dañoo def benn groupe Miss Yacine maa ngi ko seen gajaga mi ngi ko téye ci biir groupe bi bankaañ ko na ko toogal ñu wataaye naan lewal naan deuxième loolu la ko gaja wax. kii génn mooy Ndeye Anta ba léegi moo nekk ci kanam deuxième position Disa waaye troisième position Damel Latir la waaye maa ngi gis façon nga xamante mooy Miss Yacine mi ngi toog ci biir groupe bi El Hadj Matar Guissé. jërëjëf Koso ñu ngi toll ci terrain basket bi waaye xaw ma ko amul 1000 mètres waaye Ndeye Anta Der bu jili Der bu Amsatou Der moom am na 1000 mètres waaye gars yi dal nañ ci kawam nee na ko Ndeye Anta ñu ngi ñëw yokkal li ngay def gars yi dawal nañu oh gars yi dawal nañu Ndeye Anta Der génn na Ndeye Anta Der génn na waaye nag li waa Kër Saxiir ñetti fas yëpp ñu ngi gunge Ndeye Anta Der nee nañ ko nag yokkal li ngay def oh door nañ Miss Yacine door nañ Miss Yacine nee na Ndeye Anta Der nan ànd dem waaye Ndeye Anta Der a ngi teelum yor ba léegi waaye Miss Yacine nee na ko nan dem Miss Yacine nee na ko nan dem waaye Ndeye Anta Der moom mi ngi ci wiraasu saxar ci am yi waaye gars yi dal nañ ci kawam. dawal nañu Miss Yacine waaye Ndeye Anta Der Miss Yacine génn na Miss Yacine génn na El Hadj Matar. Miss Yacine génn na doomu Kelfu baaye ma ngi Daara Jolof waaye Ndeye Anta Der gars yi dawal nañu gars yi dawal nañu laay la Omar Bawo dawal nañu Omar Bawo dawal nañu Omar Bawo dawal nañu Omar Bawo oh Omar Bawo génn na Massiré Anta Ndiaye ak Lar Fatimi Anta Ndiaye Omar Bawo génn na Omar Bawo génn na Omar Bawo génn na waaye Miss Yacine tey lan la Omar Bawo génn na Miss Yacine dawaluñu ko waaye Omar Bawo li mu leen rawee jaadootul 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 Omar Bawo teg si na Omar Bawo ñëw na Omar Bawo ñëw na Omar Bawo ñëw na Omar Bawo ñëw na oh xale bi tëdd na xale bi tëdd na oh Omar Bawo raw na Omar Bawo raw na Omar Bawo raw na